ñu tambalé ñoo ñi sétane ak ñi déglu sénégalaiserie ñun dal dëkk bi défati nañ dal suñu mënin naxté ay bëss balé dafa am lu ñuy woyé concours général nak at mu né dañuy dajalé xalé yi gëna xarañ ci njang mi yobbu len grand théâtre bu ñëk sax sorano lo won mais légui grand théâtre dañ koy yobbu parce que dañu ci at mi dañ leen di jallalé ben concours bo xamné ñi gëna xarañ ñom lañuy jox ay prix lolu nak su joté président de la république moy ñëw ak gouvernement bi yëpp ñu tok wo xalé yi dakh jang ci réew mi ñom moy wa première ak terminale ñom ñoy def concours général ah gëreum leen jox leen ay prix jox leen ay bourse day faral di am nak ko xamné ci professeur yi jangale kat yi moy def discours wax ci njang meek yoyu président de la république tontu ko bref dal lolu nak da fay xew bo xamné su joté ah ñeppay bégué ndax té tam jël sa njabot té ko ba mu tollu ci bok ci xalé yi gëna xarañ ci dëkk bi loolu dafa jara paku dafa jara titeru té lay sédd day séddal xolu wajur ah concours général nak li ci ëpp wax dëgg yàlla musul am ah fàttalikuma fu mu amee coow loo xam ne daal dafa yee fitna mais bu ren bi ah suñu jëwrin bu njëkk bi daal toog na ne dafay dajale ay xale waxtaan ak ñoom liñ ci jàpp daal mooy nee na dafa am ay daara mooy école catholique yi yoo xam ne daal dañ fi bëgg a tere xale yi muuru te ñooñu daal bu yóbboo ñu moytu ko ndaxte dootuñu nangu daal école boo xam ne xale bu muuru dañ lay dàq ñu ne ah ñun foogoon nañ ne lu bees la sax waaye bi ñu laajte ndeke loolu 2019 la woon 2019 daal moo am coow loolu institution Jeanne d'Arc foog naa juróom-benn xale en tout cas daal bariwu ñoon ñoom ñoo ne daal dootuñu dend ak ay xale yu jigéen ñu ne ñoom dootuñu dend ci classe yi ak xale yu góor ñu ne déet ne waaye xale yi ne ñoom dootuñu dem defi gymnastique ndaxte daal seen professeur yi ay góor lañu te ñoom daal seen diine mayu leen ñuy dend ak ay góor ak yooyu ah école ba nag bi ñu yëgee yooyu dañu jël xale yi dàq leen seen ay waajur coow li nekkul boobu 2019 la institution Jeanne d'Arc nag moom 1914 la tàmbali boobu dafa ay jiirim lay mooy sœur yi nekk fii Saint Joseph ñoom ñoo ne dañuy jël ay jiirim toppatoo leen dalal leen jàngal leen daal boobu ñu ngi rue Parchap mooy ci wetu ambassade de France bi soo demee ci ruxu Ndakaaru yi njëkk yi foofu daal dañ doon nëbbatu sax ndaxte école yooyu nga xam ne ay congrégation ñoo koy def 1904 la ko tubaab bi tere woon mais loolu moom dañ ko fiy tere ah ñoom nëbbatu nañ daal ba ubbi seen kii jël ay jiirim di leen toppatoo yooyu ah te Jeanne d'Arc foofu la njëkkee comme ñoom ay jiirim ñoo leen taxoon a jóg affaire njàngale bi dem ba ëpp doole ci lañu ubbee ñoom pouponnière bi nekk Medina ba pare nag ñu tàmbalee gis ne école bi dafa xat ci lañu wëree wër ba gis bi ci école avenue Maginot léegi moom mooy Lamine Gueye Angle République mooy fii ci wetu palais présidentiel boobu palais gouverneur bi la ñoom fa lañuy njëkkee ubbi te dégg naa 1920 ci lañuy soog a tudd nag institution Jeanne d'Arc tuddee seen bopp noonu ñu ne ndaxte nag Jeanne d'Arc
ben ci lone ci tubab yi jigen xale bu jigen lo won dal bo xamne dafa jek jek gentene dal ay anglais bobu anglais ñu ngi song france ak yoy mu ne dal yalla ko yonne dal mu gentene mom mo wara dimbali dekkum mo dem xex ak anglais yi bañu japp ko tam ko dal diko até né dañ koy réy dañ ko tal ci ben dekk bu tuddo Rouen ñu né nak xalé bobu ci histoire ci xado France ci dal japp nañ né ci ñi gëna sigil France la bok ñu def ko exemple ñu né nak dañuy tuddé sen école bi janda ndax xalé yi fay nek am bobu ful am bobu fayda ak yoy institution gendarme kan nak yag na ñu indil ñu mëna jang ño xamné rañé nañ leen ku melni suñu natango bi Diémati Fall fa la génné ñun nak ñu ñi bokkon ci génération 1981 yi man at moy at bi may passé bac ki dakhon jang ci Sénégal collège Senghor la tudon té nénañu ci walu concours général bok na ci ñi fa gëna rafler ay prix suma djoum jël nañ au moins deux prix d'excellence ben tableau d'honneur ak ben accessit fokh na ñent wala djuroomi prix dal la jël année bobu ba paré ñu ñoo passé ndo bac bobu lycée Van Vleuten mom mo nak première du centre mention très bien xam nga école bobu kon amna bac école bi nak ñiko mësa dégg ak ñiko xam dafa am daf ci amone ben jangale kat maire Paul mujj gi mo nek kilifa bi maire supérieur après mu nek directrice nit ñi dañ ko xamone ci nit ku bax ku am yermande meuna topato xalé yi ba paré nak di len won yoon dam ci amone kuma xam ci nekkon ci école ba fofu mu ne ma mom ba mu nekké jank nonu dafa don woné né dal mom ken neexu la yilif sobon bari affaire dal xam nga ñom dañuy sol ay blouse lañ doon sol ñom ñep lolu moy règlement bi mom mu néwon du sol ay blouse day simi blouse bi di dox ci bir cour ñu wax ko maire Paul wolu ko néna bi mu dugg sé ci bureau maire Paul xasuko wax mu ne ko xam nga li tax nga wara sol blouse aw sine ko dede mu ne ko xam nga yow say wajur am nañ teranga meun nañ la jëndal ay yere yi rafet yo xamne sañ nga ko woné mu ne ko nak gis nga école bi ngi gis ni def ci ab ño xamne amu ño bobu wërseuk motax ñepp wara sol blouse ndax mu am ngeen meuna yem ngeen baña meuna dal ruslo ñi nga xamne seen yere rafetul ndaw si neena cerok la bama fay genn nak la xam lutax ñu wara ñun ñep sol blouse ndax baña dal am ño xamne dañuy melni dañ leen di neewal ci bir ki école bo xamne amna bobu xadar amna bobu jamono def na lu yu toll nonu ci bir dekk bi dal gisunu lutax parce que mom ñom dañu am règlement intérieur ñom liñu nam ci xalé ñun ci def sen kentalay katal deug deug moy école bo xamné at mu né sen ay résultat da fay bax ñom fogna ay résultat bi ci gëna néw ci sen taux de réussite ay 75% la mais sinon yenn ki yenn série ay par 100% lañu jall ay bac ak ay yoy waaw ñu mel non dañ leen wara sargal di leen ar ndax té réew mi république la ñi fi nek ñuy julit ak di catholique ñun ñoo ci bokk yam ci dëkk bi c'est pas parce que ñom bari wuñu que dañu wara né légui dal ñun ñi nga xamni julit lañu li ñu neex moy am ci réew mi ba paré nañuy moytu xébaté ndax té lu fu néw li ñu nane Vatican moy état bi nga xamné xeyna nenañu moy dëkk bi gëna ñew parce que mom ci biir Rome la nek nga xamné matul lu bari wayé ci adina bi bok na ci
dëkk yi ëpp gëdd ci àdduna bi. Waa Vatican suñu bëggee dara li leen koy xañ ci biir àddina bi dafa bariwul. Moo tax ñu war a moytu di yee fitna ci wàllum diine. Bi coowli amee mu am nag benn labbe bu tudd André Latir bu tontu nag tontu bu xaw a ñagas mujj gi daal nee nañu jëriñ bi toppatoo wàllu njàng bi dem na seeti kilifa yi archevêque bi Dakar daal fay lakk bi coowli daal pare na léegi fiñ toll nii dugg nañ ci yeneen coow nee nañu ndaxte ci semaine bi président Bassirou Diomaye Faye laaj na conseil constitutionnel kañ lay mën a tas assemblée yooyu daal mooy coow li ndax dinañ tas assemblée bi discours de politique générale bi jawriñ bu njëkk bi Ousmane Sonko naroon a def xam naa ne moom dañ koy mujj fomm rek ndaxte gannaaw ñi nga xalaat tas assemblée nationale ah ñu xam ne kon jaratul muy dem foofu di wax ak ñoom ba pare nag suñ ko tasee day amaat yeneen législative kenn xamul ban majorité moo fay génn kenn xamul ban premier ministre moo ci tegu donc daal ci yooyu waxtaan na lañu nekk mu am beneen coow loo xam ne tam ah xam naa ne daal dafa am ñuy naan daal France dégage maanaam daal France daf leen la jël mu ngi ñuy noot mu ngi ñuy kii indépendance ba léegi ñu ngi fii ñoom daal nañ bëgg tubaab bi ak seen ay këyit ak seen ay kaake seen ay soldats ak seen yëpp ñu abal ñu. Li ci doy waar nag mooy temps yi li ñu jublu mooy nee nañu tali ndakaaru yi nga xam ne ay turu tubaab ñoo ca lañ ci def dañu bëgg yëpp ñu dindi ko. Xam ngeen ne fii li fi tuddoon avenue Albert Saro léegi Assane Deux lañ ko tuddee. Li tuddoon William Ponti gouverneur bu njëkk ba dindi nañ ko boobu Senghor moo ko tuddee xaritam ba président de la République Georges Pompidou. Maginot bu njëkk dañ ko dindi foog naa biiri Lamine Ngueye nelawee moom lañ koo tuddee ñoom daal ñu ngi dindi mooy comme ay lycée Vanvo lañ dindi Vanvo loon Ventam gouverneur loon dindi nañ ko tuddee ko Lamine Ngueye. Ñun daal ñu ngay raxas daal li fi tubaab bi defoon benn par benn li may gën a jaaxal nag mooy kii wootee naan vraiment turu tubaab bi dañ ci sonn moom de Marius la tudd. Marius nag waxuma la France bii nii mais Rome bu njëkk ba mo foofu noonu lañ doon tudd ay Marius ak yooyu alors yow da ngay tudd Marius changé wu sa tur ngay naan nañ tuddee turu kii enfin ñun daal ci coow yooyu lañ nekk ba nga xam ne li na ëppoon solo ci concours général bi parce que su jotee li ñu waroon waxtaane xëy na mooy njàngale mi ban njariñ la am fi ñu toll nii ndaxte école bi suñ ko seetee da ngay gis kuy déparé ñetti at dugg jardin d'enfant di jàng ba am fanweeri at te du am métier. Mën nga fi jógee am entrée en sixième am DFM am bac dem ba licence dem ba am sax doctorat ay droit ay économie te doo am métier. Li ëpp ci ñi war a jàngal ci suñu njaboot gi ci sama seetlu ñi ci bëri dañuy dem ba ci digg bi fomm bàyyi defi leneen léegi école bi waxtaan boobu lañu waroon waxtaanee ndaxte xale yi li ci ëpp war nañu mën a jàng ni ñuy nekkee baykat ni ñuy nekkee sàmmkat ni ñuy nekkee nappkat métier yu bari ay élit ay nu mu tudd menuisier tailleur ak yooyu nga xam ne dañ ko soxla mën a yor réew mi yooyu waxtaan nañ ko ñuy naan ku fi muuru dañ lay dàq dañuy tas seen gi maanaam daal defati nañ suñu mënin foofu laay teg wax ci nag ba xam naa ay bés bu nekk. Thank you.